auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum ñu ngi ziar waa Daaru Muxti di ziar waa kuréelu Al Wafa yi nga xam ne ñoom ñooñu woo ci liggéey bi di jiital nuyoo gi xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ziare it kilifa yi dëkk bi nu ñëw tey muy xalif bi nga xamante ne moo fi ne te kii fi jóge sunu borom maanaam teeru ko ci këram yi gën a kawe ci àjjana muy sëñ Bassirou Niang bi fi jógee te kilifa gi fi ne it ñu ngi koy jottali nuyoo di ko jottali waa dëkk bi yëpp ñu ngi ziar it mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi fas yéene taataan waxtaan bi nu bëgg a waxtaan tey ñenn ñi ñu ngi ci béréb bi ñeneen ñi ñu ngi jokkoo ci xam-xamu xarala yi nga xamante ne fu waay mën a ne yaa ngi mën a xool li nga xam ne ñu ngi ko fas yéene waxtaane tey daa mel ni sëñ Diop moom li mu leeral mel ni bari na lool mu jégi dama yaakaar sax ne keneen la doon wax ndax li muy lim yëpp ne moom la ñuy def waaye li ci am solo rek mooy ab taalibeeb sëñ Tuubaa bu fi nekk la fekk si fi ay kilifam ak i mbokki taalibeem di fas yéene ci li nga xamante ne jot nañ koo taataan tuuti rek ci li ñuy for ñu fas yéene ci jokkoo ay xalaat ak seet tamit lan la ñuy def ba li ñu ci jëlee ñu mën koo bokk li ci jublu nag weesuwut lépp lu nu gis muy dox saytu ga ak li ñuy tuddee coordination muy maanaam fexe ba nuy saytoo mbir ak di ko nos mooy lépp lu war a dox rek des koy nos loolee nag dana feeñ ci xam-xamu xarala yi dana feeñ fu ne société sax boo koy yore boo ko nosut ak ñi ngi ko war a séqal dox ko du mën a ne te mu tey bii nag li ñu fas yéene waxtaanee dafa mel ni wax nañu wàllum mbind nag ku ne xam na ne kàllaama boo mën a jël ci àdduna mbind da ci am ak dayoo goo xamante ne kenn umpalewu ko loolee lañ bëgg a waxtaanee tuuti ci dayo bind ak xam-xamu xarala yi biñ dikkee ana nan la ñu fexee ba dooleel wàllu mbind ñu seet tamit ci dëkk bii nu ne ndax nun dañ cay am lu kenn amut ndax suñu sëriñ moom li mu bind kenn bind ko li mu seq ak bind dafa mel ni boo doon wër àdduna si gisoo ku seq ak moom loolu ci ak mbind mu mel ni kon bu ñuy wax wàllu mbind boo ñëwee ba ci yoonu murit dafa mel ni day doon lu gën a taxaw ñu teg ko fas yéene cee waxtaane mbind tamit bu fekkente ne moom ak làkk dafa am luñ seq dañ ciy waxtaan seet xam-xamu xarale bi ñu dikkee lan lañ ci dolli ak àdduna si ni mu yaatoo ak ni nga xamante ne ku ca ne ak làkk ba ngay làkk nan nga fexe ba li xam-xamu xarala yi di indi ci sab làkk ñu war koo mën a saytu tënk ko nos ko ba képp koo xam ne bëgg na xam lay cosaanal ñooña boo xamante ne lu am solo la dafa mel ni transmission bi am nañ tuuti jafe-jafe waaye ñu léegi danañ fexe comme lii nuy wane feeñul ci écran yi danañ fexe tamit di leen ko leeral rek bu ko defee liñ ci bëgg a wax danañ ko mën a leeral ci biir dinañ leen indil tuuti ci li nga xamante ne mooy cosaanal mbind ak naka lañ ko tënkee ci xam-xamu informatique ñi nga xam ne ñoo ko séq tamit ci àdduna si te yore liggéey boobu ñan lañ ak ñooñu ku bëgg a jëflanteeg ñoom fooy jaar ak ñoom loolu danañ ci indi ay leeral bu ko defee ñu xam tamit liggéey bii nuy xaar noonu ci biir dëkk bi suñ ko bëggee jëflante suñu biir mu jëm ci wàllu mbind jëm ci wàllu li ñuy wax ana ñan la ñuy jëflante ak ñun nu ñuy organiser woo ba loolu war a mën a jàppandi
dinañ dëkkiit ci waxtaan wi ci benn pàcc boo xamante ni mi ngi jëm ci leeral yaatal bi ñu doon wax ak dayob liggéeyu sëñ bi ak bataaxalub sëñ bi ak bindum sëñ bi ak àdduna ni mu fi mu toll ana naka la ñuy fexee ba loolu yaatal gi war a mën a ne ñu bañ koo yamale it ci li nga xamante ne ku baax ki mbind ma mu doon bind ak ña mu doon bindloo muy mag ñu baax yi newoon ci moom ak li nga xamante ne yoonu murit bind na ko ci littérature muy ay téere lii ci arab lañ ko def lii ci wolofal lii ci yeneen i làkk lu mel noonu tamit nañ ci waxtaan tuuti ba seet ana lan la ñu war a mën a jëflanteeg loolu ci diggante xam-xamu xarala yi bu ko defee mu am ci loo xamante ne dañ koo am te kenn amu ko muy tey danaa leen wan fii tamit ci lii ñuy wane xam naa ne bu jàppandee danañ ko def waaye bu jàppandewul des na ci ñëwaat muy li ñuy tuddee loxo mag ñi fi nekk doon bind kaamil muy kaamilu mag ñi àndoon ak sëñ bi doon bind lu ci mel ni loxo sëñ Modou Moustapha maam Thierno Birahim ak sëñ Fallou seeni kaamil yi mbind yooyu noonu nu ko bindee ak fi xam-xam xarala ya toll naka lay war a mën a fexe ba loolu mën a dugg ci ordinateur yi dugg ci sunu téléphone yi ñuy jëflante ci lu dul image mooy ab photo wala nataal boo xam ne danga koo photo soog koo mën a am maanaam fi ñu toll nii lii may laajte mooy nan la ñu mën a fexee ba loxob sëñ Fallou ak loxob sëñ Modou Moustapha wala loxo sëñ Maam Thierno Birahim ci kaamil ba mu bindoon te ñu gis kaamil bi nii naka lay mën a fexee ba bu duggee ci ordinateur war na noo mën a waajal laytaayub xam-xam boo xam ne lu mel noonu day mel ne ku ne mën na koo tàppe mel ni téere boobu da nga koo génne waaye loxob sëñ Fallou ci nga ko génne wala xasida sàngam muy mooy bu muy jës bu muy xasida bu ñu mën a jël nañ loxob sëñ Fallou bindee ko mooy ba mu yegg te xam-xamu xarala yi may ñu ko kon loolu bokk na ci nga xamante ne des na ci waxtaane ci wàllu conférence bi wàllu mbind nag buñ ci wax du ma sori trop ndax dafa am loo xamante ne ñenn borom xam-xam yi danañ ko sori lool di ko xëcc ba mel ni ñu naan la ay junni at waaye loolu taxul ñuy wax li nu bëgg a waxtaanee tey dañ koo tënk ci bi xam-xamu xarala yi tàmbalee ñu koy tuddee ordinateur ak informatique bi ak internet bi ba mu tàmbalee ana ban dayoo la am digganteem ak bind ana lan lañ ci def ba tax yenn réew yi lañ bëgg ci jàngale ak lañ bëgg ci bind ak lañ bëgg ci yaatal mu yomb leen suñ dëkk bi tamit fan lañ ci toll ana lan moo gàllankoor yenn dëkk yi ba niñ ko bëgg saytoo yombeewu ni donc nun foofu la ñuy yemale suñu waxtaan bi loolee nag su ma koy wax cib tënk mooy maanaam àdduna si fépp foo dem muy Asie muy États-Unis muy Europe muy fu mu mënti doon am na ñoo xamante ni ñoo góorgóorlu fexe ba lépp lu ñuy bind ñu am ab yax boo xamante ne mooy yaxu mbind ma boo leen seetloo ci wàllu informatique bu ñuy wax ci wàllu mbind dafa am loo xamante ne waaw mais c'est bon. wàllu Wafa nga xam ne ñoom la ñu ñoo ci liggéey di jiital am teel ko ci benn nationalité ak des seen passion nañ di jóg ñenn ñi ngi ci kuréel bi ñeneen ñi ngi jokkoo ci xam-xam daa mel ni sëñ loolee àdduna sépp ñoo koy àndandoo ànd ceeg ñoom kenn ci kuréel yooyu Unicode lañ ko tuddee Unicode danaa leen wax kuréel bi kañ lañ ko sos ak lan mooy liggéeyam ak ñan ñoo ko séq ISO tamit buñ koy wax tamit am na ci ñu mës a dégg baat bi waaye ci feneen lañ koy déggee mooy àdduna bi bu ñu la bëggee wan ne sa liggéey teg nga ko ci yoon ñu tuddee ko management de la qualité muy maanaam sa liggéey da nga koy teg ci yoon ba lépp loo wax ni nga ko wax noonee nga koy defee te buñ ñëwee it buñ ko saytoo it danañ gis ne teg nañ lépp ci yoon kuréel googu ku bind loolu bay yàq ko ba ñu nos ko ba def ko téere organisation boobu kuréel boobu ISO la tudd ñoom nag la ñuy liggéey yemul ca loola ba ci wàllu mbind mi lépp loo xam ne dañ koo nos ci àdduna si ak réew bu ko mën a nos rek su paree moom dafa am liggéey bu mu ci war a def ak fu mu koy denc foo xamante ne ku ci bëgg xam dara moom nga koy laaj mu leeral la mu am ci yeneen kuréel yoo xamante ne ku ci mel ni UNESCO
kuréel la boo xamante ne lépp lu jëm ci culture muy li ñuy wax aada ci àdduna si ñoom dañ ci am liggéey bu rëy ñoom nag ñoo mës a dem seet àdduna si fi ñu toll ni ñaata làkk ñoo fi am ñu ne làkk yi toll na ci juróom-ñaari junniy làkk yoo xamante ne am nañ ko ci àdduna si yii ñu ngi koy làkk ba tey yii commencé naa naax saay yii dañ koy bind yii dañ koy wax rek yi nga xam ne nag dañ koy bind ñu ne Afrique gii ñu nekk nga xamante ne fukki réew ak ñeent lañ ñu ne ñaata làkk lañ fiy làkk ñaata kàllaama moo am biir Afrique ñu ne kàllaama yi de war naa ëpp ñaari junni làkk yoo xam ne am na ci Afrique ci ñaari junni yooyu ñu ne dëkk bu mel ni Sénégal fu ñu toll ñu ne Sénégal de danoo foog ne wolof rekk fi am waaye bu ñuy xool de ministère bi nga xamante ne moo yor wàllu njàngale mi moom ba mu ko nattee nee na am na lu mat ñaar fukk ak juróom-benni làkk yoo xam ne moom bind na ne ñu ngi koy làkk ci Sénégal boo demee ci yeneen i téere yu gën a xóot yooyu wax nañ ne am na ñeent fukki làkk yoo xam ne ñu ngi koy làkk biir Sénégal kon mu mel ni wàllu kàllaama wàllu làkk buñ ko xasee ba wax rek mbind dayo ba muy war a am ak na mu la yor mu war a mën a dimbalee ba su dee looy jàngale wala bu dee looy yaatal wala xale bu juddu war a mën a làkk-làkk bi nga bëgg koo jàngal abajada làkk boobee ba mu xam lu mu loolu lu mu mën cee bind ay bataaxal mën cee jàng mboolem borom xam-xam yi danoo maase ci ne xale ba ngay jàngal ci làkk ba mu nàmp na muy gaawee ak na muy maanaam na muy tegoo ci yoon yemut ak bu ne koy jàngal ci làkk boo xam ne da koo nàmp wala da koo jéggaane bu ko defee loolu day feeñ ci gaaw ak mokkal gi feeñ ci bar gi feeñ ci lépp ñu ne kon kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñuy wax wàllu kàllaama fi ñu toll nii ñoom lañ leen wan nii muy ñoo xamante ne ci li ñu bëgg a waxtaanee dañ ci amub dayo boo leen fàttalikoo ñaar fukki at ak ñett ci ginnaaw dafa am daje bu mag bu amoon ci àdduna si boo xamante ne lañ ci jublu woon mooy dañoo jékki-jékki gis xam-xamu xarala yi ni muy doxee daa mel ni daa am benn réew moo xam ne daf cee tiim ñëpp aakimoo lépp yaatalu ci kenn muy waa États-Unis muy réewu États-Unis ci boppam fa la internet bi tàmbalee mu sos ko di ko saytu waaye na mu war a yaatalee mbir mi mel na ni yaatalewu ko noonu ba nit ñi tàmbalee di ñaxtu ne léegi lii tollootul fu benn réew di moom maanaam faw nu waxtaanee suñu biir seet ana nun koy yaatalee ba réew mu ne mën cee gis boppam dëkk bu ne mën cee gis boppam mbooloo mu ne mën cee gis boppam loolu waxtaan woowu ba mu amee Genève la amoon yàlla dogal àdduna sépp signé ñu am lu ñu xaatim ñu ne kon la ci jëkk mooy lan ñu ne la ci jëkk mooy internet bañ koy tënk dañ koo tënk ci araf yi mu xàmmee arafu tubaab rek la xàmmee mu doon araf yoo xam ne biñ ko limee ASCII lañ ko tuddee woon muy lim bu néew tubaab yi sax mënuñu ci woon gis seen bopp muy waa France ak Espagne ak ñooñu lay yaxu mbind ma ku dul anglais ku làkkub anglais rek daanaka mënoo ci woon jëriñoo lu am solo bi ko defee nag bi ñu waxtaanee ñu ne kon nan yaatal bu nu yaatalee xam-xamu xarala yi dayo bi mooy bépp réew boo xamante ne jekk nga sa boroom xam-xam yi ànd ak yow la ñuy làkk anglais bi amee doole internet bi na ko chinois bi amee doole noonu russe bi nekk Russie amee noonu doole japonais bi nekk Japon amee noonu doole africain bi nekk fii muy sénégalais muy gambien muy égyptien muy keneen na mu bëggee gis boppam ci internet tamit mu mën a gis noonu boppam kon loolu moo sababoon jataay boobu am Genève mboolem réew yi nga xamante ne ñoom lii amoon nañ ci yitte ñu am luñ ci xaatim ñu ne kon li ci jëkk mooy wàllu làkk yi nañ dooleel réew mu nekk làkk ba ngay làkk ñu dimbali la ci ba la nga bëgg ci fésal ko ak mu doon ab jumtukaay boo xamante ne la nga bëgg a jàngal say doom mbaa nga bëgg ko jàngal say sët mbaa ngeen di ko jëflante mu doon jumtukaay boo xam ne dañ koy yaatal réew mu ne mën ko moomal sa bopp bi ñu waxtaanee loolu mu am ñaari kuréel yoo xam ne dafa mel ni dañ cee xaw a fés ca loola benn ci kuréel yi ISO lañ ko tuddee ISO tur wi di ngeen ko gis sax wan naa leen sànq lu xaw a méngoog lu mel noonu
ñoom dafa bari lu ñu leen di liggéeyloo waaye ba ñuy juddu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir mooy réew mu nekk ña yore wàllu normalisation mooy teg mbir yi ci yoon dafa mel ni lu ma téeméeri dëkk ak juróom-benni fukki dëkk maase nañ di jëflanteeg ñoom nangul leen loolu ba tey jii boo leen déggee ñu naan sunu réew mi sax bi ñu bëggee ne dañuy bëgg a teg yoon lépp lu jëm ci nu administration bi di doxee dañ ne danañ fexe ba mu dëppoog organisation bi ñuy tuddee ISO ni muy jëflantee ba mu jox leen këyit bi wane ne ñoom teg nañ liggéey bi ci yoon ñii nag li jëm ci wàllu làkk dafa am loo xam ne ñoom tamit dañ koy def muy làkk boo xamante ne bind nañ ko ba yaxal ko ba ñëpp maase ci nii lañ ko war a bindee ñoom dafa am liggéey buñ ciy def bind ko teg ko fi béréb lu nit soxla lu jëm ca loola ñoom am na looy dem tibbee ko foofu ci ñoom mën a woy ak ñoom nag bi ñu leen soseeg léegi 1947 la nga xamante ne bi guerre mondiale ñaareelu xeexu bi mu jeexee rek ñaari at lañ ci teg mboolem kuréel yeneen yi doon liggéey ci lii ñu daje seeni liggéey def ko mu nekk benn ñoom ñu jëm ci wàll woowu mu am ci beneen kuréel boo xam ne internet tey loo leen ci dégg ñu koy wax rek bu dee ab dëkk buy am tur comme ñu ne Sénégal nu koy màndargalee mooy siin la ak nuun ngay boole muy SN ci français loolee nag ñoom réew mu nekk dafa am ñaari baat yoo xamante ne ci lañ lay màndargalee bu dee États-Unis U la ak S bu dee France F ngay jël yokk ci R kon mu mel ni réew yëpp ku ci ne am nga ci sa ñaari alaf yoo xam ne ci lañ lay màndargale bu ko defee société bi nga xam ne nag ñoom dañ leen a maase jox leen doole ñu saytu loolu ku ca ne boo ko waree def yow lañ koy jox soo ko bëggee bind nag ci arab ñoom it ñoom lañ jox doole yi nangul la nga mën a bind ci arab ñoom la ñuy jox doole it boo tollee bëgg bind lu mel noonu ci russie wala ci chinois ñoom it ñoo lay bindal jox la lu mel noonu li tax ñu jox leen doole jooju mooy xam-xamu xarala yi dafa am loo xamante ne bu ñu ko saytuwul bu ñu ko nosul sama ordinateur bii li may bind bëgg ko yónnee kenn li tax écran bii di ko wane kii di ko wane mooy dañoo juboo ci ne su ma xësee ba ne nii la mbir mi demee am fu ma ko nos képp ku bëgg a xam lu mel noonu nun ko tëggee rek day dem laaj kooka bu fekkonte ne ku ne ni nga ko xalaatee nga koy bindee kon man su ma bindee waaw yow booy xool mën naa am jiim ngay gis wala saat kon mu mel ni loolu ak lënt lay indi bu ko defee nag ñu nos yëpp ku ca ne ñu am ci koo xamante ne kilifteef gi moom lañ ko jox ne ko yow képp ku jëm ci wàllu bind boo xam ne dañ koy enregistré te réew mu ne ñu xam ne yow ñaari baat yi yow dong yaa ko moom keneen moomu ko loolu ISO bu ko enregistré ba noppi am na ci lu muy génne jox ko ñii ñu tuddee ay kaan mu am fu mu ko dugal foo xam ne tey jii boo bëggee def alwafa.sn bëgg na da ngay dem ci internet dem ci site alwafa la ngay bind ba tax fu waay nekk ci àdduna bi mu mën a dem directement ci site alwafa société boobu tudd ay kaan moom moo yore kilifteef googu di ko saytu ñoom nag dafa mel ni kon am nañu cër bu ñu war a am ci wàllu làkk ndax am na lu ñu leen di liggéeyloo mooy yaatal làkk yi ba réew mu ne ak gox bu ne ak dëkk bu ne kàllaama ga ngay wax nañ la fital yaatal la ba la nga bëgg a def nga mën koo def ci làkk boobu administration boobu nag moom la sëñ Kara Diop léegi doon leeral am na ci ay jamono fukki kilifa ak ñeent la ñuy am yoo xam ne ñooy saytu liggéey bi ci àdduna sépp jotoon nañu am liggéey buñ ci doon saytu ñun boobu jamono lu ma juróom-bennaat yoo xam ne jàpp nañ ci loolu ñooñu nag la ñuy def nga bëgg ko ak nga bañ ko dafa mel ni dafay dal sa kaw kon lu ñuy nos loo xam ne suñ ca paree maanaam mu neex la ak mu naqade la di nga ci am wàll te faw mu yegg si ci sa kaw kon fexe ba di fekkee fu ñuy waxtaanee ak fu ñuy nosee baax na ci ndax loo xam ne bu ñu ko nosee ba xës ba tënk boo fa newut moom amoo layub newoo fa woon ndax ñoom jàpp nañ li ñuy jàpp wéyal loola kon teew fa di ànd ak loola ba yow saa su ne li nga xam ne mooy sa intérêt yow nga fexe di ko fa défendre baax na ci ndax mooy tax ba lépp luy dox sa wàll ne ci te kenn du la ko xañ keneen di ko jël di ko jox beneen mbooloo àdduna si nag buñ koy xool yenn saay bu ñu lay wax naan la làkk yi ñaata lañ naka la demee
àdduna si moom benn làkk rek mënul taxaw ne ñëpp làkk bi la ñuy wax. réew mii ñu ne sax di Sénégal ku ne xam na ne français donte nee nañ mooy làkk réew mi ñu bind ne mooy làkk officielu réew mi ñu bind ko ci constitution bi ku ne xam na ne bu ñuy saytu di xool téeméeri nitu ne ñaata ñoo ciy làkk français ñaata ñoo ciy làkk wolof ñaata ñoo ciy làkk séeréer joolaa ak kon mu mel ni làkk yi am nañu réalité boo xam ne am nañu lu ñuy dund loo xam ne yenn saa yi dana wuteeg réew ma leen di boot la muy dund ak cër ba mu leen di jox ngir yaatal leen ci biir dëkk ba boo leen di seetlu ci àdduna si am na ci làkk yoo xam ne ñi koy làkk moo ëpp junni yoon am na ci benn làkku mandarin bu chinois par exemple ñi koy làkk ci àdduna bi ñoo ëpp fuuf boo dajale woon ñiy làkk anglais nga xool ñiy làkk Inde rek boo fa demoon nee nañ la di nga fa fekk lu ëpp xaw ma ñaata téeméeri làkk yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom te lépp ci biir Inde rek la ne kon mu mel ni àdduna si làkk yi danoo yaatu dëkk bu ne da nga fa fekk benn ñaar wala làkk yu bari kon wàllu làkk yi bi nga xamante ne ñi jëm ci wàllu xam-xam jéem nañ koo saytu dañ ne lii foog ñu waxtaan ci nataal bi ci ginnaaw dafa am lu muy wane dama bëggoon ñu xalaat ci tuuti rek moo tax ma bindee ko nii mooy kenn ci ñi nga xamante ne ñoo tax ba internet lu waay bind nii ñu koy gisee nii te mu leer nañ Tim Berners-Lee la tudd mu ne moom loolu mu bind sos ko muy internet bi amoon na ci wàll bu am solo ndax kàllaama bi ñuy bindee page yëpp ci internet ku ne di ko gis mu ne ci arabe ak wolof ak leneen moom moo ko sos muy Tim Berners-Lee ingénieur la woon bu nekkoon Suisse ci CERN à Genève mu ne internet bi day jokkale waaye jokkalewul rek ay machine ay doomu aadama lay jokkale comme ay doomu aadama lay jokkale nag kon séeréer yi bu ñuy wax séeréer te di jëfandikoo internet war nañoo mën a gis seen bopp ca tàmbali ga ba ca cat la te leneen duñ ko du leen amal yitte lu dul la ñuy wax ak ka ñuy waxal kon loolu mboolem ñi nga xamante ne dañu am xam-xam di liggéey ci xam-xam loolu moo leen ñor ba ku xool carte bi ci ginnaaw xool leen Afrique maanaam Afrique rek sunu continent bi ni ñu ko séddalee pour ñoom dañ ne li ko dalee Mauritanie jëm suuf mboolem ñiy bind ci wàllu mbind seen yaxu bind mooy yaxu ni français yi ak américains yi ak anglais yi di bindee mooy seen yaxu bind maanaam ñoom jàpp nañ ne wolof bii fi nekk ak séeréer bii fi nekk su bëggee bind wolof wala séeréer day jël français bind ko bataaxalam yónnee ko ñoom loolu lañ njort li tax ñu njort ko tamit neenut mooy lañ ci jublu mooy xam nañ ne yaxub arab moo ëpp doole fuuf ñi ko soxlawoo di ko bind waaye buñ ko defee rek day dooleel diine ñu daal di woyofal loola gën koo néewal bu ko defee ñoom dëkk yi ngeen di gis ni yëpp dañuy jàpp ne ñoom bindum arab yaxub arab amuñ ci soxla te ku ne xam na ne wolofal kiy bind doomam di ko bind ci wolofal yaxub arab lay jël di ko bindee kon kooku bu fekkente ne wax nañ ne yow amoo ci soxla day mel ni kon jumtukaay ya nga xam ne xam-xamu xarala yi ñu ngi koy indi dañuy jàpp ne yow amoo ci soxla dañ la ciy daal di génne lii nag dafay joxe carte boo xam ne boo ko xoolee daf lay wan làkk yi ak dëkk yi ak gox yi diggante Russie am na dëkk yoo xam ne ñoom teel nañoo lijjanti seen bopp am ci dëkk yoo xam ne nag dañ doon xaar ñu lijjanti leen dëkk yi xaar ñu lijjanti leen nag moom dafa mel nii danañ fa yàgg di xaar ndax lu mel nii kenn du la ko lijjantil maanaam boo ko lijjantilul sa bopp kenn du la ko lijjantil ndax sa làkk la yaa am soxla dugal ko yaa am soxla ñeneen ñi xam li ngay wax waaye ñeneen ñi moom jàpp nañ ne yow sax bu ñuy lim ñi bokk ci àdduna bi boolewuñ la ci kon wayub lijjanti sa bopp ak fexe ba xam-xamu xarale yi jëriñ saw askan loolu dëkk bu ne kuréel gu ne boroom xam-xam ya fa ne ñoom la ñu sasoo ñu war koo ànd ak seen waa dëkk sama carte bi ma wane sànq dafa gën a yaatu carte bi daf lay gën a wan ba léegi bu ñu lay wan yan dëkk ñoom la arab soxal boo seetloo Afrique ca kaw lañ lay wan muy réew yu mel ni Maroc Mauritanie Égypte ak Tunisie yokk ci dëkk yi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee Middle East muy
Bahreïn Dubaï ak yooyu boo seetloo gis nga ci carte bi dëkk boo gis mu verte rek ñu ne dëkk yi ñoo am soxlo ci yaxub arab maanaam bataaxali abajada ñoom ñoo ci am soxlo ñu dul ñooñu nag ñoom jàpp nañ ne lépp lu ñuy liggéey ci arab ñoom amuñ ci soxlo kon nga seetlu ne Sénégal ci dëkk yi ci amul soxlo lañ bind Mali ak réew yi ci suuf yëpp dañ jàpp ne ñoom arab ak yaxub arab amuñ ci soxlo amuñ ci luñ ciy liggéey sax donc loolu mooy lii ñuy leeral fii dëkk bu ne nag ak gox bu ne ak zone bu ne ñu wane dayob yax yooyu naka la demee boo leen seetloo état ci kaw ba ci suuf ba ci Amérique du Sud jàpp nañ ne ñoom li ñuy soxlawoo mooy latin moom mooy comme ni ñuy bindee français ak anglais loolu la ñu jël yax boobu lañ jël dolli ci yenn araf rek mu may leen liñ bëgg moo tax ñooñu bokk ñoom problème ndax nun yax bi ak ni diine amee doole ak ni nu bëggee dooleel xam-xam ak aada ak mbindum sëñ bi ak li nu fi sëñ bi bàyyil nun yaxub arab moom daf ñoo soxal lool ak lépp loo xamante ne dafa jëm aju ci loolu kon lii pour wax leen rek ne àdduna si moom am na nu gisee lii moo tax ñu ne woon nan ko fexe ba fësal ko ba nu xam ana nun nu jàppee bu ko defee nag nun suñu bopp nu xool loolee ana lu koy lijjanti ak nun koy saafara kon boo leen seetloo même bu ñu lay doonaat beneen carte bu naan la arab yi dañ lay wan dëkk yi nga xam ne arab mooy seen làkk ñoom seen bopp waaye wax la dëkk yi nga xam ne am nañ yitte ci arab waaye du ñu ay arab Mauritanie mi ngi nii ci la bokk Algérie ak ñooñu parce que dañ lay wan ne foofu am na ay berbère am na yeneen xeet yu fa ne yoo xam ne du ñu ay arab waaye arab moom soxloon nañ ko ndax diine am na fa doole kon boo seetloo carte bi ngeen di gis ci ginnaaw lépp luy lu verte te foncé boobu mooy dëkk yi nga xam ne ñoom arab mooy seen langue officielle ñi nga xam ne ñoom arab dañ koo soxal da leen a soxal ndax jàpp nañ ne diine am na fa doole moom la ñu fexe verte bi gën a clair boo gisee yeneen dëkk yi nga xam ne tamit ñoom gëm nañ ne ay jullit bari nañ fa muy ay Malaisie ak yeneen dëkk yi la wane nañ ne tamit ñooñu am nañ soxlo ci arab waaye du seen làkk bu jëkk du seen làkku ñaareel waaye am nañ ci soxlo ndax am na fa ay jullit te bari nañ fa boo leen xoolee nag ñun ci carte bi boo ñëwee ci Afrique Sénégal ak Mauritanie ak Niger ak fi ci suuf yëpp dañoo jàpp ne foofu amuñu ci soxlo bokkul ci suñuy làkk te jëfandikoo wuñu kon li ma leen doon wax sànq ci làkk yi ku ne xam na ne tey jii monde bi ñu ngi wax ne mën na 7 milliards et quelques ñi naan 8 milliards d'habitants ni ñu séddale population yi Afrique 30% mooy li ñu am ci wàllu ndax mën na ko ndax 1 milliard et quelques non moins de 20% la bi ñu recensé langue yi ba ñu wax ne am na ci lu ëpp juróom-ñaari junni làkk ci àdduna si Afrique am na ci ñaari junni ñu ñëw ci Sénégal dafa am lu ma doon wax sànq ndax loolu moo taxoon ma junj ko mu daal nee nañ am nañ fi lu ëpp ñeent fukki làkk kàllaama yoo xam ne waa am ci kàllaama yoo xamante ne yii wolof la yii séeréer yii pulaar yii feneen kon mu mel nii làkk yi yëpp am na lu tax ma leen di junj am na lu tax ma indi leen ci waxtaan wi li tax ma indi leen ci waxtaan wi laa bëgg bu xoolee tuuti rek danañ ci yegsi biñ xoolee ci làkk yi nee nañ am na lu mat ñeent fukki làkk Sénégal gox bu nekk nga am ci ñoo xamante ne ñii mët nañ ñetti téeméeri junniy nit ñii mët nañ téeméeri junniy nit ñii 2 millions ak lu topp kon ku ca ne am nga kàllaama am nga bataaxal am nga aada am nga sa cosaan am na ci loo bëgg a bàyyi ak sa njaboot am na ci loo bëggul mu far internet nag xam-xamu xarala yi bi ñu ko tàmbalee li tax ma ni leen foofeel la waxtaan wi tàmbalee mooy dafa am ay années yoo xam ne dama ko bëgg rek ñu teg ko sunu kanam mu dimbali ñu tuuti ci xam li ñuy wax lu tax ñu yamale ko foofu xam-xamu xarala yi ñuy wax ci internet kuréel bi nga xam ne ñoo ci jëkk liggéey bi ñu ciy liggéey 65 ba 91 muy daanaka boo koy xool ak léegi def na fanweeri at ak juróom maanaam booy seet ci wàllu internet bi li may wax dafa bëgg ñu téye tuuti at yi rek ndax dafa am lu am solo lu nar a feeñ ca loola 92 ci la internet ubbeeku commencé tas ci dëkk yi réew yi commencé di ci dugg di am lu ñu fay
jëfandikoo. Sénégal 94 92 bi ñu ubbee internet rek ñaari at lañ ci teg Sénégal jokkoo commencé di jëflanteeg réew yëpp ci wàllu woowu. tey leen boobu année 92 ndax day at boo xam ne at boo xamante lu am solo da cee xew. internet bi muy ubbeeku nag dafa fekk jikko yi mu indaale jikko américain yi rek la indaale mooy kàllaama ja mu xamoon moom ba muy tàmbali mooy ASCII rek la xamoon mooy ABCD 1 2 3 4 ba 9 maanaam loolee rek la xam waaye boo ko waxee beneen làkk bu dul anglais mu jàpp ne yow bokkoo ci ndax ñi ci doon liggéey ay anglais lañu woon ay américain lañu woon nekkoon seeni laboratoire seeni liggéeyukaay ba sos internet teg ko oo nit ñi ci ñu jëfandikoo. kon loolu dañoo daal di gis ne nag bi ñu ko ubbee rek fu lay dëkk yi ak fu lay yenn réew yi nga xamante ne dañoo am doole moo doon mbir mi kat jàtt xatal nañ ko yaatal googu nag am lu mu jur mooy loolu ñu doon bindee fi saa si lañ ko tàmbalee yaatal ba yeneen dëkk yi am doole tàmbalee gis seen bopp ca la ñuy def muy ay France ak ay Belgique ak dëkku Europe yeeg yooyu tàmbalee gis seen bopp ca loola. kon boo leen seetloo mbind ci wàllu informatique nii nu koy defee 1960 la tàmbali ASCII nii ñu ko bindee 60 ak léegi mooy ba ñu amee indépendance 60 ak léegi sëñ Assane du juróom-ñaar fukki at ak juróom la suñu indépendance ak léegi. kon ci lañu sos mbindin bi nga xamante ne mooy jàll ci informatique nii te ñu koy gis ci suñu téléphone di ko gis ci ordinateur yi di ko gis ci leneen. 80 ci la yeneen dëkk yi ne américains yi li ngeen di def de duñ ko mën a nangu ndax gannaaw nun man belge laa kii ne français laa kii ne espagnol laa kii ne nangam ñu ne seeni araf yi suñ ko jëfandikoo dana bari lu ñu bëgg a leeral ci suñu làkk duñ ko mën ndax français dafa am masque espagnol dafa am masque am ci yeneen araf yoo xam ne it nekku ci ñu ne kon yaatal ko boo ko yaatalul duñ ci mën a dugg ñu daal di ubbi tuddee ko ANSI muy ANSI loolu 80 la ñu seetlu kon am na ñaar fukki at yu dox diggante mbind bi mu tàmbalee ci informatique ak bi ñu ko tàmbalee ubbi pour yaatal pour dëkk yi bëgg a jublu ci lijjanti seen bopp ñu mën koo def. ñu teg ci fukki at yeneen dëkk yi nga xam ne tamit way nañ way gu toll nii ku leen lijjantiwul ñu lijjanti seen bopp muy Russie Chine Japon ak yeneen dëkk yi nga xam ne yëg nañ seen doole te ñu jàpp ne lii ñuy ubbi ñëpp a ko bokk kenn waru ci ëppale kenn ñu ne ñoom nan fexe wut yax boo xamante ne dëkk bu ne dañ ci gis sa bopp ci la ñu créé li ñuy tuddee UTF mooy Unicode bi ngeen gisoon sànq ma leen koy junj ci la ñu créé société boobu nga xamante ne mboolem ku am yitte rek ci fexe ba li ñuy bind ni ñu koy bindee réew mu nekk mën nga ko dem sotti ko foofu ba ku bëgg a xam sa làkk moo xam grec ngay làkk wala français ngay làkk wala espagnol ngay làkk wala leneen bu demee yax bay màndargaal sa làkkub réew boo demee fekk ko fa. kon kuréel bi sos loolu 1990 la tàmbali ab liggéeyam la muy bind di ko génn ñëpp di ko bokk nag ñu tuddee ko yaxu UTF. kon loolu moo indi wàllu mbind ni mu tàmbalee di yokku ba yeneen réew yi mën cee gis seen bopp. biñ ko tàmbalee ñu daal di gis fi saa si ne mbir moom bu dee ñi am doole rek ñoo yëg seen bopp ñu ubbil leen dafa mel ni ñeneen ñi nga xamante ne jekk guñu te bëgg ñëw buñ jekkee ndax danañ am place. looloo sabab bi ñu tàmbalee ñu ne képp ku ñuy màndargal ci juróom-ñetti araf baat bu nekk rek ci juróom-ñetti araf lañ koy màndargalee ñu dox tuuti ñu ne juróom-ñetti araf de bu ñu ko jëlee dana xat lool ci li ñu bëgg ndax lim bi ñuy waaj ak ñi nar a ñëw bu ñu dikkee juróom-ñett yooyu rek deesu leen ci mën a màndargaal kon nañ ko yaatal ñu daal di koy jubale ci fukk ak juróom-benn mujj gi ñu ne fukk ak juróom-benn dana xat léegi ñu yaatal ko ci lu mat fanweer ak ñaar loolu mooy fi norme bi toll pour fexe ba képp koo xamante ne yaa ngi indi dara bëgg ko dugal ci bërëb boobu nga xamante ne lu waay di bind ak di ko wax ci kàllaama ak nun koy bindee ak nun koy melalee foofee am na ci format boo xam ne mooy standard bi loolu mooy fi ñu toll nii ci wàllu informatique. ni ñu koy yaxalee nag lii wane la rek pour wane
yax boo xamante ne ñu ngi ko génne ci juróom-ñetti araf wala ci fukk ak juróom-benn wala ci fanweer ak ñaar naka lañ koy bindee ba tax informatique bi mën koo xam loolu lañ leen di leeral fii. kon li ma leen doon leeral ci at yi daanaka lii synthèse la ci rek pour wane ne bind ci informatique moom 63 daanaka ci lañ créé ci la ñu sos kuréel bi ci jëkk a liggéey ñu dox tuuti at yi mooy li ma leen leeral sànq. 2001 nag 2001 donc boo seetloo ñaar fukki at ak ñeent ak léegi taxaw nañ jàpp ne lii ñu sos mënees na koo jëfandikoo pour mboolem làkk yi ñuy làkk ci àdduna si te di ko bind ñu mën koo yaxal def ko ci biir te xat-xat loo du am par loo du am. ñu ne waaw Afrique nag fu ñu toll ñu ne Afrique de ñu ngi góorgóorlu léegi am na ci ñoo xamante ne ñoom yaxal nañ Swahili yaxal nañ ñoom Afrique soowu jant lañ féete Érythrée Éthiopie ñu ne ñoom it am na lu ñu yaxal tuddee ko amharique muy seen làkkum réew ñu koy bind fi ñu toll ni seen réew boo fa demee portable ak lu mu mënti doon ba mu amul sax écran bu leer ñoom lañ daan jëflante dugaloon nañ ci seen làkk bi ñoom teel nañ ciy jublu waajal seen bopp ba fa ñuy bindu teel nañoo bind ñoom ba teew fa muy éthiopiens yi. nga ñëw ci yeneen dëkk yoo xam ne tamit fas yéene nañ ci jëlal seen bopp en charge waaye lim bi lim bu néew la maanaam boo xoolee fii ñu toll ni temme bu ñuy seet ñaata réew ci Afrique ñoo xaatim seeni mbind dugal ko ci lim bu réew la. ñu ne yax yi ci àdduna bi bi ñu xaymaa yaxal yi nga xam ne yaxal nañ ko ci mbind toll na ci téeméer ak juróom-benn fukk ak benn yaxal nag bu ma koy wax arabe benn la ci français benn la ci éthiopien benn la ci leneen ak leneen léegi képp koo xamante ne yaxal nga sa bind ci sam réew wala ca sa gox moo xam benn làkk rek moo koy jëfandikoo wala làkk yu bari toll na ci téeméer ak juróom-benn fukk ak benn. ñu ne léegi lim bi ñaata làkk ñoo ko jëfandikoo ñu ne li ko ci juróom-ñaari junni ya ma leen waxoon am na ci junni làkk yoo xam ne ñoom jàpp nañ ne lii ñu jot a yaxal ci wàllu mbind ñoom doy na leen sëkk li ci bëgg leeral yépp mën nañ ko cee leeral mën nañ ko cee bind. kon mu mel ni am na ci lim bu takku boo xam ne kenn lijjanteegu leen te gisaguñu ko ñu waxal kon loolu muy liggéey bu am solo. foofee nag danañ ci ñëw ci yeneen yi ci junni yooyu nga xool ne chinois yeeg indu yeeg pakistanais yeeg ñëpp a ngi ci biir nag di nga am mbind yoo xam ne mbind yu yàgg lay doon ak ci loo xam ne mbind yu yees lépp jàppal ne ci tëj yi la bokk. mu am ci yoo xam ne tamit am na gox yu néew ñoo xam ne ñoom ñoo ko fay làkk te bariwuñ sax waaye mbooleem kuréel bi nga xam ne ñooy saytu àdduna si dañoo ne woon kuréel lu mu néew ñun dañ leen a war a sàmm aar leen ba kenn du leen jaay doole ba mu jéegi dootuñu wax seen làkk dootuñu wax lañ nàmp ba mu jéegi làkk boobu daal di fargay lu mel ni France boo fa demee am na ci ay làkk yoo xam ne ba léegi nii gouvernement France àdduna si dafa ne war nga leen jàppale ba ñooñu seen làkk boobu bañ a far Pays Basque ci la bokk boo yéegee ci kaw am na ñeneen ak ñeneen. léegi kuréel bi nga xamante ne moom laa leen junj sànq ñu tuddee ko Unicode ndax tur woo moom foo mu boy tuuti ci nopp yi tey ndax ñoom ñooy kuréel boo xamante ne ci àdduna si képp ku am làkk wala mbind wala yax looy yaxal loo xamante ne dafa am foo ko war a denc ba ku ko soxla fekk ko fa ñoom ñoo amee responsabilité bi sas wi ñoom la ñoo ko yanu ñoo koy saytu ñoo koy nos seen biir nag dafa am nunu bindoo mooy réew moomu ko ay boroom xam-xam ñoo daje bañ koy sos ëpp na juróom-benn fukki at ak ñeent bañ koy sos te buñ ko sosee ak léegi li ñuy dundee ñoom mooy ay contribution mooy ñoo xamante ne rek dañ leen di barkeel ñii ay barkeelu la ñii ay kuréel gi boo leen duggoon ci internet bi ku ci nekk sa machine bi nga yor mën ko xool unicode.org la ñi fi nekk ñu dama bëgg boo leen amee féex ngeen dem fa mënees na koo xool ci arabe mënees na koo xool ci français
mënees na koo xool ci anglais boo fa demee képp ku ci bokk ci kuréel bi di nga fekk logoom liy màndargaal ne société bi wala nit kii la wala diw par rapport ak li ñuy def yàlla dogal na kuréel bi am na lu mu ëpp fukki at ak juróom yoo xam ne maa ngi ci yëngatu parce que lii ñuy def daf ma ñor li tax mu ñor ma dinaa leen ko leeral seen liggéey bi nag ñoom maanaam kenn yilifu leen ay boroom xam-xam yu daje la waaye dañoo sartal ni ñuy doxee ñu ne am réew bu amee kàllaama bu mu bëgg ñu dugal ko ci lii ñuy def daa am noo koy waajalee daa am nooy bind leeral lu mu doon ñan ñoo ko moom làkk bi pour ñan la ndax lii làkk bi araf yi mu bëgg jëfandikoo ndax amul feneen fu mu nekk foo xamante ne lépp nga fa nga leeral ko ndax amul benn araf boo xamante ne ak baat yoo xam ne làkk bii rek la am te amul ci beneen nga leeral ko boo leeralee loolu ba noppi mu am ci kuréel boo xam ne dañ koy saytu xool segg lii nangu lii buñ juboowee ñu daal di am lu ñu def daal di ko dajale ni aw say jox ko numéro boo xam ne yow dong yaa ko am daal di ko dugal foo xamante ne ku ko soxlawoo fa nga koy fekk ñii nag seen liggéey ni mu amee solo mooy tey ku ne mën nga dégg Google wala nga dégg Microsoft wala nga dégg Android wala ku yore ab ordinateur wala iPhone wala leneen ñoom la nekk ci biir du ñoom ñoo ko sos dañoo dem fekk Unicode ku ci ne boo diggee sa appareil ba pare bëgg xam appareil bi ñaata làkk ñoo ko mën a xam ñoo ko mën a wax ba tax tey boo duggoon ci sa ordinateur ubbi choisir nga tànn làkk bala soob nga jël ko daa am fu ñu ko jëlee fan koy jëlee nag Unicode bii mooy kay saytu loolu di ko teg ku ko soxla fa nga koy fekk kon képp kuy defar ordinateur mbaa ngay defar logiciel mooy ngay programmer wala dara ay Google ak mbaa nga nekk université mbaa nga nekk leneen lii da nga cee bëgg bokk wa ilaa da nga ciy bokk wala nga ñàkk cee bokk waaye la ñuy def moom boo soxlaawee lii fa nga koy jëlee ñoom nag ni ñuy liggéeyee ak gox bu nekk lépp mu ngi ci internet amul dara luñ denc ñoom ku dugg ci seen site lépp loo bëgg a xam ci ñoom ñaata réew ñoo am seen làkk ci internet Afrique ñaata lañ boo ubbee léegi mu wax la mooy li ñuy wane nii ci écran bi mi ngi ne di la wan Afrique ñaata réew ñaata làkk ñoo nekk moom ci lu mu jote jël ki ko jox nag soo ko bëggee xam da ngay dem ci biir mu wax la ne kuréel sàngam moo ci doon liggéey ñii ak ñii la bind nañ lii topp nañ lii def nañ lii dëkk bi jëkk dugal kàllaamay arab ci internet bi ñu def ko ci tur yi Misira la mooy Égypte ndax ñoom dañoo teel a farlu bi nga xamante ne ubbi nañ bunt yi rek ñu ne léegi internet bi tur ak sant mën nañ koo amee ci làkk bu ne comme ni ñuy tuddee Sénégal wala gouv.sn loolu làkk tubaab la caractère latin la su dee nit ki mënul làkk français mu ne man nañ ma ko bindal ci arab te ne nguur ga na xam ne ñiy jàng li bëgg a xam li nguur giy def ñëpp du ci arab du ci français lañ koy jànge su ma bëggoon ne nañ koy mën a lëjër ci arab kon day laaj man ma am tur boo xam ne ci arab lañ koy bind Égypte nag da koo teel a am moom Égypte ni mu amee français nii la ko amee ci anglais noonu la ko amee ci yaxu arab ndax seen dooley dëkk ak diine ak doole jëm fa am moo tax boo xoolee nii Misira ñoom dañ koo teel a enregistré dugal ko ci nit ñuy màndargale nit ci wàllu internet boo leen seetloo ban at la réew yi commencé dugal làkkub arab ci internet 2010 war naa leen ANSI kañ la tàmbali 92 93 ba 2010 ñu tàmbalee di xeex pour arabe bi dugg ci 2000 la woon man bi may présider bi may jiite kuréel gi doon fexe ba internet ubbi bunt yi boobu 2000 la teg nañ ci fukki at réew mi ci jëkk bindu defi bagaasam ci biir Misira la Égypte Russes yi dugg ci tamit chinois yi du dugg ci daal di am seen yëfu bopp yeneen dëkk it commencé jëflante seen mbiru bopp ñaari at lañ ci teg kuréel gi nga xam ne moom la ñu dénk internet bi ni muy yokkoo ak ni muy naka lañ koy yaatalee muy ICANN ñaari at lañ ci teg ñu ubbi ne képp koo xam ne bëgg nga enregistré
maanaam ñëw enregistré tur bu bees moo xam sa dëkk la moo xam kuréel la moo xam mbooloo la wala ñoo xamante ne rek dañoo bëgg a fësal li ñuy fësal ci seen làkku bopp nañ ñëw ñu ubbil leen kon boobaak léegi 2012 la woon kon pour jox leen rek ay ngeen xam-xam bi ni muy doxee ak ci milieu bi nga xamante ne arab bi daf ci am doole temps bi muy jël balaa ñu koy sàq mi ba boole ko ci bagage yi day jëlub diir waaw loolee nag li leen ciy joxaat beneen misaal mooy ku ne xam na ne su ma la laajoon sa email ku ma fi laaj sa email rek doo ma jox emailu arab email ku ma laaj email fii rek fi ñu toll nii ci jataay bi français nga may jox ak noo ko lijjantee ba bindal ma ko it ci français rek nga ma koy joxe te ku ne xam na ne email adresse la rek boo xamante ne diw la dëkk sàngam la mooy Mouhamadou Lamine arobase boobu ñu fa bàyyi dañ ne kenn du ko laal la ca topp mooy sant dëkk ba mu ne touba.com wala touba wala gouv.sn kon mu mel ni loolu ku ne mënoon na ci góorgóorlu lijjanti sa bopp waaye daa mel ni danoo bàyyi mbir mi di ko seetaan léegi nag kuñ ci laaj ne la ana sa email wala ban adresse la boo joxewul bu ñu bind ci caractère bu tubaab am nga problème mais boo demee Siin koo laaj email am ci chinois la koy jox nga dem Russie koo laaj email am ci russe la koy jox nga dem Japon ka nga koy laaj ci japonais la koy jox kon mu mel nii kon làkk moom ñaara am da nga koy dund yanu ko dox ak moom wala nga bàyyi ñu yanul la ko su boobaa it li nga am rek ngay mën a téye li nag ginnaaw bu ma indee yii dafa am boo leen gisee lii ngeen di gis nii mooy mboolem dëkk yi nga xam ne jël nañ seen bopp rek fas yéene tàmbali la ñuy bind ñu bind ko ci seen làkk te yoonu kenn bañ caane am benn at kenn ci kilifa yi nga xam ne danoo séqoon jataayub internet bi di waxtaan mu ne moom d'accordul ci ñu yaatal ma ne ko lu tax mu ne ma kon boo leen yaatalee la ngeen di bind seen diggante man duma ko xam américain bi moom noonu la xalaatee mu ne moom li tax bëggul woon ubbi mooy chinois bi suy wax ak chinois bi moom américain bi toog fee la bëgg a xam ñii li ñuy wax du ko xam loolu maanaam ku te kooku kilifa la maanaam kooku noonu muy xalaatee seen réew mépp lu ci ëpp ci kilifa yi noonu lañ doon xalaatee bi ñuy xatal mbir mi te xam ñu ne ñoom chinois bi la may wax ak moroomu chinois bi yoonu américain bi neewu ca léegi jataay boobu yow lu ci sa yoon loo xam ne boolewuñ la ci yow bokkoo ci fekk ñaari ñu waxtaan nga ni damaa bëgg xam li ngeen di wax ndax làkk ba ngeen koy wax man mënuma koo xam kon duma leen bàyyi ngeen yeggale kon mu mel ni kon réew yi nga xam ne xam nañ ne lii moom xel mënu koo jàpp danoo teel a lijjanti ñoom daal di tàmbali seen programme réew ma nag yenu ko ndax du mbir moo xam ne ay ñaari doomu aadama wala borom xam-xam rek moo koy yenu di dox réew maa koy yenu loolooy tax mbir mu mën a ne dafa am benn fukki at ak ñeent ci ginnaaw dama yaakaar ne am na fi jataay boo xamante ne sëñ Aatu muy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah defoon na ko fi ngeen invité ko fi mu doon waxtaan ci alaamiyatu daxwati Cheikhul Khadim nga xamante ne moom dayob bataaxalub sëñ Tuubaa bi la doon leeral am ci doon leeral jëlee ko ci diggante téere bu mag bi hadiis yi ak li sëñ Tuubaa indi dama bi nga xamante ne sëñ Moustapha ak sëñ Mohamed laaj nañ ma waxtaanu tey bi fan ak fan laa koy tënk ma ne ko damay tàmbali ci mbind dayub mbind fii mu toll ak mbind fii mu toll dayoo ci wàllu àdduna si ak xam-xamu xarale ak yar ak lépp bu ñu ko waxtaanee ba noppi ma wax leen léegi man loolee ana lu tax ma sonn ci par rapport ak liggéey bi nga xam ne ak ku baax ci li mu nu indil ak jëmmam ak liggéeyam bi nga xam ne moom la wax ne moom la ñëw doon ko yeesal mu yeesal diine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yeesal lislaam yeesal sunna mooy liggéeyam sëñ Tuubaa li mu bind dafa am sama xarit bu ne ma ku ne mën naa bañ a bind ba mu desu murit ma ne ko lu tax mu ne li sa sëriñ bind kenn bind ko ci àdduna mu ne kon ab murit moom xaw ma kan waaye kenn waru ko gën a fonk ko bind ndax sëñ Tuubaa li mu bind kenn bind ko ci àdduna maanaam du benn xam-xam ci doomu aadama boo xam ne mën na la ne produire na bind na lu toll ni sëñ Tuubaa bind ci wàllu mbind ak lu mënti doon nga xam ne kon mbind sëñ bi da koo indi ndax dafa doon yaxub li mu fi fekk muy lislaam alxuraan la nu fi bàyyil muy loo xam ne du soppiku kon waxtaan wi jëmoon ca loola sëñ Aatu da ko fee leeraloon
fukki at ak ñeent ci atum ren waxtaanoon ko fi waxtaan wu xóot YouTube bi ku dem fekk ko fi kon waxtaan woowu du ma ci dugg tey man li ma ñor rek fi ñu toll ni tembe mooy ana waxtaan woowu boo ko toppee dayo bi mooy lan fan lañ ci toll ak lan moo ci sas yi ne ci suñu kanam ndax ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa li mu indi de kuy jullit yéene nañ la ko sama sëriñ bi dama koo gis jamono yële benn dëkk bu mu demoon boo xam ne kenn laa ko fa wolof te ba mu demee mi ngi leen di waxtaanal ci diine ci Rasulullah ci Sëñ Tuubaa ñuy daanu te ñooñu kenn koo ci ne na nga def ba mu tontu la amul kon nga xam ne dayub liggéey bi mooy lii Sëñ Tuubaa indi lii mu bind lii njabootam bind ñi mag ñi fi yi mu fi bàyyi bind yéene nañ ko kuy jullit ci àdduna si te ñooñu waxuñu wolof làkk ba ñuy wax ba tax ñu mën a xam ne lii la Sëñ Tuubaa doon wax loolee xam-xam daa toll ci pekk ko noo xam ne warees na koo mën a yombal te duñ ko jaaree fenn fu dul tënk mbind mi fexe ba mbindin mi ak yax yi ñu dugal ko ci xam-xamu xarala yi ba ñu xam lu mu doon te bañ koy scanner di ko def image rek nii mooy texte bi ci boppam danoo war a xam yax bii buñ ne loxo bii de mooy loxo sa njiili mu sañ blaat ñu xam ne kaamil mënees na koo bind ba mu jeex ci loxob sa njiili mu sañ blaat yax bi doon ni topp ko mooy mboolem ndénkaane yi sëñ bi def ci mbind boo demee fekk ko ci war ngaa mën a génne téere ni lii de ci yaxub sëñ njiili lañ ko defee wala mbind mi de ci yaxub sëñ Modou Moustapha lañ ko bindee wala mbind mi de ci yaxub sëñ Fallou lañ ko indee loolee nag maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen delluwaat ci conférence boobu pour mën a gis transition bii ma bëgg a def par rapport ak point bii muy dayob mbindum sëñ bi ak mbind ci yoonu murit ana nan la ñuy fexe ba mën a jëfandikoo xam-xam bii ñu doon leeral sànq pour fu ñu ko bëgg a yeggale mu mën faa yegg dafa am ay slide ay présentation yu nekk fii yoo xam ne ay loxo la ay yax la bi yaxu Sayyidat Maymunatu Mbàkke Kubra bi Sayyidat Fatimata Mbàkke Soxna Jóob bintu Cheikhul Xaddim loxoom la bii loxo borom daaru maam Cerno Ibrahim bi sëriñ Buso imam bii yaxub sëñ Masamba Kaani Buso di taalibe sëñ bi bii yaxub bii ku baax ki la ci boppam bii sëñ Abibu Mbàkke imam loxoom la bii loxo sëñ Jëmb Siise bii loxo sëñ Jëmb Siise la ba tey bii loxo sëñ Fàllu Mbàkke kaamilu sëñ Fàllu ba ci rafetal yeeg lépp bii sëñ Fàllu la ba tey bii sëñ Fàllu bii sëñ Modou Moustapha la bii nii loxo sëñ Modou Moustapha la li wuuteeg lii ay dañ cee génne ay barkeelu rek lu wuuteeg fukk ak juróom-ñaar yi kilifa yi nga xam ne sëñ bi da leen doon sottiloo alxuraan saa su ne nga xam ne loxo yooyu moom maanaam yoonu murit da koo war a
tënk nos ko teg ko fi béréb loxo sëñ Modou Moussa boo xoolee comme ordinateur la nii fi ñu toll nii loxo sëñ Fallou comme ordinateur buy bind la léegi lii li tax ma génnee ko nii mooy lii ci këyit la ne te xam-xam daa toll ci ñu war koo mën a jëlee ci këyit dugal ko ci ordinateur mu ne fa te du soppeeku te ñu koy bindee nii foofu la xam-xam toll foofu it la ñiy saytu wàllu mbind ak wàllu yaxu mbind foofu lañ toll ci képp koo xamante ne jàpp nga ne li tax may indi loolu mooy ku ne xam na ne dégg ngeen ñu bari ñu naan intelligence artificielle yenn saa yi wax ji bari lool ngeen dégg ku ci nekk di ci wax waaye tey am na loo xam ne boo ko fa doon seet doo ko fa fekk ndax kenn defu ko fa maa dafa am loo xam ne boo demee di ko fa seet doo ko fa fekk ba ci intelligence artificielle yi mujj yi nga xam ne day ñaana la su ma jàngee ba noppi mën naa sukkandiku ci la ma jàngoon sos leneen lu bees muy générative IA loolu tamit day fekk fa muy jàngee mu fekk fa dara kon wàllu mbind ci yoonu murit li fi nekk muy héritage loo xamante ne kenn xamul nu mu toll dafa am liggéey bu technique boo xamante ne du benn boroom xam-xam kese mooy toog def ko maanaam ki nga xamante ne tey maanaam ci misaal alxuraan suñ koy bind am na ci yoo xam ne dañ naan la dénkaane yi fii la nekkoon lii yokk nañ ko ci ngir gën a wéral lii loolee boroom xam-xam yi saytu loolu dañuy toog ànd ak ñi nga xamante ne informatique lañ def ñu waxtaan ku ci nekk araf bii nga gis nii dafa am dëkk bu ko def ba mu yegg ba léegi pare nañ ci muy Afghanistan bi ngeen gis te bañ koy def ëpp na 20 fukki at ak ñaar ak léegi bi ñu ko defee te bañ ko defee du liggéey bu mën at juróomi làkk yañ fay làkk biir Afghanistan yépp yaxal nañ ko boroom xam-xam yi séq ko te lañ ca fare ci xaalis mutul 50 millions projet ba ñoom ñëpp ñu bind jël abajada bi ba mu jeex yokk ci mboolem lu ca manqué ak lépp loo xamante ne tey boo doon bind téere la nga cay dolli nga xam ne loolu yëpp dañ koy saytu maanaam li tax ñu koy saytu mooy lépp loo bind ci informatique bi boo ko sottiwaatee dala war a jox téere ba nga xamante ne fa nga ko jëlee woon ba ngay tàmbalee yaxal loolu mooy dayob liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ciy waxtaan te loolu buñ ko xësee ba def dootul yem ci wolof kese séeréer bi su bindee walla mu bëgg sukkandiku ci xam-xam ba mën a jëlee xam-xam boo xamante ne japonais ba moo bindoon walla chinois ba moom bu fekkee làkkam ñu waajal ko dugal ko moom làkkam boobu danañ ko mën a traduire danañ ko mën a firi danañ ko mën a sotti jëlee ko ci làkk sotti ko ci làkk waaye fekk yow sa làkk waajaloo ko dugal ko yaxal ko ba ñépp xam ne yow yaa ngi nii diw la yii mooy yax bi doon sab làkk lii mooy sa lii mooy ni ñu nosee sa wàllu téere fekk loolu amut jàpp ñu ne yow sa làkk boobu làkk la boo xam ne informatique xam na ko xam-xamu xarala yi xamaguñ la te fekk xamaguñ la nag jëflante gi ñu bëgg ak yow du yomb ñu bari nag ci ñuy wax fi ñu toll nii soo ne codifié nañ làkk bi ndekete ci yaxu français lañ ko def ne léegi bindal nañ la noo xamante ne tey soo bëggee bind sa bataaxal mën na nekk walla ñu defaralee ko noo xamante ne boroom xam-xam yi ko war a saytu tooguñu ba yaxal li nga def wéral ko soog la ne mën ngaa wëy nga jàll nga jàll ci beneen phase kon tey jii bu ñuy wax yan jéego moo ne ci suñu kanam man damaa jàpp ne loxo yi maanaam këru Tuubaa yi boo ko seetloo loxo yi ak loxo mag ñi héritage la boo xam ne bu ci ne war nañu góorgóorlu liggéey ko ba lépp lu informatique di soxla ñu war koo cee mën a dugal ba téere bu ñu bëgg a sotti ci loxol mag mu ñu bëgg rek boo xam ne wéral nañu ak loxoom te royukaay lañ ko def ci wàllu mbind war nañ koo mën a def ba loolu war a mën a nekk loolu sunu liggéey la ñu ñoo ko war a def ñaareel ba tamit mooy lépp lu jëm ci wàllu gaawal xam-xam moo xam mbay moo xam lu nit di jàng rek téere ya muy jàngee su fekkente ne man jànguma français nga ñëw ne ma yow da nga ma bëgg a jàngal wàllu mbay téere ya nga ma jox yëpp français dong nga ci bind amu ci benn téere boo ma jox boo xam ne arabal nañ ko yaxal wala wolofal nga bëgg man ma jàng
jàng ma day yéex ndax man lu ca nekk damay woo kenn mu firil ma ko keneen firil ma ko bu ko defee xam-xam ci boppam lay tax mu gaaw mooy yow sa làkk bu ñu ko xasee ba nos rek ba dugal ci loolu ma leen junjoon sànq képp ku bëgg a jëflanteeg làkk boobu moo xam dañ ciy sotti xam-xam mu faj wala xam-xam mu bay wala xam-xam mu sàmm wala xam-xam mu napp lu mu ci mënti doon sotti gi day mën a ne ndax waajal nañ lu war a tax loolu yomb kon intelligence artificielle moom ak loo mën a dégg ak lu mu baax baax bu fekkente ne sa yaxub kàllaama waajaluñ ko ba mu ne fa la nga ca bëgg du yomb bu demee du xam fu mu sotti te du gis ku mu waxal ba tax mu mën a jëflanteeg moom kon daal sëñ bi dafa amoon yenn junj rek yoo xamante ne dama ne woon naa ko def ci waxtaan wi tey yombul nag ndax waxtaan la woo xamante ne daaw nu ko def sax ci wolof ndax yombutoon waaye ba nu xam dayob li yoonu murit an kenn ko maanaam sëñ Tuubaa nu dong ko am li mu bind it kenn bind ko te fi ñu toll ni lim bind tey loo ci bëgg a gis lu nekk arabisants yi dañuy obligé def gymnastique jël ko tàppewaat ko ci arabe classique dindi ci lu bari soog koo mën a sotti niñ ko bëggee te loolu warul mën a ne maanaam fi ñu toll nii nun bëgg nu balaa nuy dem imprimerie rek ndax ku ne xam na ne imprimerie lu jiitu informatique di ci am doole nii nu la neex nga daan bindee boo jëyee nga sotti ko waaye biñ ko dugalee ci informatique la muy xam mooy làkk yee nga xam ne dañ leen a dugal ci Unicode yaxal leen waajal leen ba loo ci mën a bind buñ ko fa fekkul duñ xam ne yow bokk nga ci làkk yi ñuy mën a saytu ci àdduna yan kuréel ñoo bokk ci liggéey bi nañ xam ne mboolem université yi moo xam université Cheikhul Khadim moo xam CCAK bi muy université Sëñ Muntaxa UCAB université Sëñ Maamoor kuréelu xasida yi waa Rawdu Rayayin Al Wafa maanaam képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci xam-xam na nga xam ne xeexu làkk yi ak fexe ba sunuy làkk yi dugg te ñu nosal ko suñu bopp te bindee ko ni ñu ko bëggee xeex boobu ñun ñëpp a ko bokk du xeexu kenn du xeexu ñaar xeexu mbooloo la waaw te xam ne bunt yi nag bunt yi dana gaawal njàng mi dana tax ba ndongo daara bu jàngee ba wàcc na mu koy sofee ci yeneen yi lu gaaw te ri tax lay doon dana fekk ba buy jàng sax am na fu muy toll foo xam ne yeneen téere yañ koy bëgg ubbil xam-xamam pour mu ubbeeku ci yeneen yi dana gaaw boo xamante ne lañ leen di téye di leen ko jéem a jàngal ci ñaar fukki at gone gi daanaka fukki at ak ñett war na ko cee mën a taxañ daal di jublu ci yeneen yi bunt Afrique nag dañoo yàgg wan suñu bopp comme dëkk bu tuuti bu néew kàttan gis ngeen image bi ci ginnaaw day image bu xoromo maanaam Afrique dañ ne boo jëlee mboolem réew yi ñu lim nii muy Chine muy Russie muy Europe ci boppam boole ci Japon boole ci Corée boole ci Inde boole ci Malaisie ñoom ñëpp boo leen boole Afrique moo leen ëpp kër c'est kërub Afrique moo ëpp superficie boo dajalee mboolem continent yi dugal ci biir kon nun suñu bopp dañoo taw féexale loo xamante ne xamuñu ko am na benn Japon bu mu duggee dafa jóge aéroport ñëw ba yegg Dakar ne moom li ko jaaxal Sénégal mooy dafa gis ne kenn bayul kenn liggéeyul daal ndax moom loolu ñoom gisuñu amuñu mètre carré yu ne seen wet yoo xam ne kenn bayu ko kenn laalu ko kon am réew la am continent la potentialité yi fi nekk kenn xamul ni mu toll li mu bëgg wax mooy li ci sunu kanam xéewali kese la waaye nag nan fexe xam ne développement la ca jëkk mooy sa xam-xam ngay jëkkatee ndax say ndaw da nga leen war a yar da nga leen war a jàngal da nga leen war a tàggat te mënoo koo def ci làkkub jàmbur du yomb kon mu mel ni kon am na ci liggéey bu rëy boo xam ne mi ngi nuy xaar mu jëm ci lii ñu ngi jéggalu nag ci bu fekkente ne wax ji moom dëgg na féete na bor di sant bu baax a baax di jéggalu tamit ndax mën naa am gudd na wala romb na li ñu joxoon ci waxtu waaye li ci jublu woon rek mooy weccoog yéen loo xamante ne daf ñu ñor lool ñu koy dund mooy xeex bi nga xamante ne dañ ko war a xeex yoonu murit patrimoine bi mu am war koo dugal ci internet te mënugu koo def ndax la mu war a jaar yoon ba mu ko war a teg ba tax loolu sotti jublooguñ ci ak ñeneen te ñun sunu xeex de daal di yóbbaale ñu bari ñoo xamante ne bu ñu lijjantee suñu bopp daanaka ñooñu dañ leen di yóbbaale kon loolu moo doon bataaxal bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mouhamed Diop ci exposé bu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey jii nii
yaakaar naa ne tamit am nga sas woo xamante ne topp bi nga ko ci képp koo xamante ne ab africain la waaye nag rawatina sénégalais rawatina am murit nag teg ci yaakaar naa nag sas la woo xamante ne bu yaatu la woo xamante ne ñëpp war nañ cee bay seen wàll te muy la am solo xam naa ne waxtu wi moo xaw a xat ci exposé bi ni mu ko war a noonu yaate la dëgg-dëgg waxtu wi xat mayiwu ko xam naa nag te tamit am na fi ay laaj yoo xamante ne am nay mbokk yuy sàkku ñu leeral leen ko waaw xam naa ne am na laaj yoo xamante ne am nañ mbokk yu sàkkoon ñu leeral leen ko xam naa ne damay jox kàddu gi rek Oustaz Ahmed Mbow su ko defee mu xam naa ne li ciy xaj moom benn laaj wala ñaar laaj rek lay nekk su ko defee mu andi ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal bu baax ci waxtaan wi am gum am solo tax na laaj yi bari na lool waaye xatug waxtu wee tax rek ñu jukki ci benn wala ñaari laaj ki dafa doon laaj mu ni dafa soxla woon ay leeral ci li ñuy wax deep web ak deep web de la bind xam na xam naa ni ñu ko bindee deep web al internet ak mooy tuur bismillah waaw bismillah ñu ñëw ci bopp internet kan moo ko sos ak ban année lañ ko sos day laaj naka lañ mën a def ba jariñoo suñu làkk réew mi waaw te ñëw ci yooyu ba xam rek waaw tontu yooyu ba xam waxtu wi daa mel ni moom. waaw dafa mel ni laaj bu njëkk bi dañ ne internet dafa am internet bu ñu gis ak bu làqu li indi loolu dafa am bokk na ci xeexu boroom xam-xam yi doon liggéey ci internet yëpp dañ ne woon mbir moom boo fexee ba yaataloo ko ubbiwoo ko ba ku ne mën a gis sa bopp bul jaaxle bu fraude amee keneen jaar feneen jàpp ne moom mën naa jéggi li ngeen di def kon ni amee ñoo xamante ne dañuy liggéey ci internet pour mu doon dëkk boo xamante ne nit ñi dañuy am responsabilité mooy maanaam dañuy xam ne am nañu sas woo xamante ne xale yi war nañ leen sàmm nit kuy saytu tamit bëgg kenn du faagaagal wala ñu luubal say mbir duñ fa yegsi réew mu nekkit am na ci wàll am na ci réew yu daje di ci waxtaan Afrique ci boppam am na ci kuréel goo xamante ne Union africaine la ñoom it am na ci luñ ci bind yaxal ko ba mu mel nii seenu xeex la ngir internet naka la ñuy fexee ni mu duggee ci réew yi ba daanaka koom-koomu réew yëpp tënku naka la ñuy fexe ba sàmm ko ba mu bañ a lor lañ ciy bëgg def ñu mën koo def noonu nu ko xalaatee it noonee la ñi nga xam ne safaan la ñuy xalaat ci lu mel noonu la ñuy jublu di samp loo xamante ne ngir yàqar rek lañ ci jublu ak doole lu mel noonu ñooñu nag duñ noppalu bu ñuy xëyee ci lii ñoom it ñu nga xëy ca lool kon loolu am na internet tamit laaj nañ ma kan lañ ko sos internet dafa bari ay banqaas ay étages la waaye étage bi gën a féete suuf ñi ko sos protocole bi ñu ci jëkk bind ba mu noppi ba yàqu 73 la pare 69 ba 73 daanaka ñi doon bind ci lañ ko bind tàmbali bi ñu jëkkee commencé di ko jaay ubbi ko pour ñeneen ñi di mën a jokkoo loolu daanaka mën naa ne 83 la 83 ci la ñu commencé di wut tur ak sant nga xam ne tey nii ngeen xamee internet bi naan tur sàngam sant sàngam bu njëkk ba amutoon ay adresse amoon mooy ay numéro rek nga xamoon ñu naan la 173 100 nangam numéro yooyu rek nga daan gis machine yëpp ay numéro lan am ba nii ñuy waxee yëpp machine boo ci gis mu dugg ci internet numéro nga am waaye numéro ba nag dañoo jël comme ni poste di def rek poste dañuy ut numéro adresse ne diw fii la dëkk ñu ne par exemple 43 Brown Street wala dara loolu adresse la